الحمد لله رب العالمين يضاعف للمتصدقين الأجور ويشرح ببركاتها الصدور، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له جعل الدنيا مزرعة للآخرة، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله حث على البذل والعطاء وكان أجود الناس بالخير صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها المسلمون، اتقوا الله تعالى حق التقوى واعلموا أن هذه الدنيا دار ممر لا دار مقر، وأن العمر ينقضي والأنفاس معدودة، والسعيد من خط لنفسه طريقا يمتد أثره بعد موته. إن من أعظم نعم الله علينا أن شرع لنا عبادات لا تنقطع بمفارقة الروح للجسد، بل تظل تدور الحسنات على صاحبها وهو في وحشة قبره، وتلك هي صدقة الجارية. عباد الله، الصدقة الجارية هي الوقف، وهو تحبيس الأصل وتسبيل النفعة لعموم المسلمين. إنها تجارة لن تبور. وقد ثبت في صحيح مسلم عن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إذا مات الإنسان انقطع عنه إلا من ثلاثة: صدقة أو علم ينتفع به أو ولد صالح يدعو له. تأملوا يا رعاكم الله كيف يوضع المرء في قبره وتتوقف حركاته وينفض عليه أهله وأصحابه ويموت ذكره بين لكن إعداد حسناته لا يتوقف، تصله الوفود المحملة بالأجور والرحمات، لأن له في الدنيا أثرا باقيا وعملا دائما ينفع المسلمين. أيها المؤمنون، للصدقة الجارية فضائل عظيمة وثمرات مشهودة في الدنيا والآخرة، ومنها نماء المال والبركة فيه. الصدقة لا تنقص المال بل تزيده وتباركه، كما قال جل وعلا في الحديث القدسي: يا ابن آدم أنفق عليك تكفير السيئات وإطفاء الخطايا. الصدقة تمحو الذنوب وتطهر النفس. قال صلى الله عليه وسلم: والصدقة تطفئ الخطيئة كما يطفئ الماء النار. وكذلك أيضا الاستدلال بها يوم القيامة، كل امرئ يكون في ظل صدقته يوم القيامة حتى يقضى بين الناس. وكذلك أيضا الوقاية من مسارع السوء، بذل المعروف وتقديم الخير للناس يدفع البلاء والشدائد عن العبد في حياته. فاتقوا الله عباد الله وبادروا بالأعمال الصالحة ما دمتم في دار الإمهال.
ما دمتم في دار الإمهال وقدموا لأنفسكم ما تجدونه ذخرا لكم يوم القيامة. عباد الله اللكم وي الله سبحانه وتعالى ويتيغنا ويمامنا ننتغتي أكين الله سبحانه وتعالى به أغا سدخندانونا أغي براجل لغنا أغا دمبني سدخندانونا أغي سندو ملغنا أغا يروانا كمنن تيغان دمبالي وانا سلي فارم مغا صلى الله عليه وسلم وانا الله نياغا كفاري كما adi dunkonunga ado khoju dunkonga ado yemme wo yemme sugana ya khida batte makallenga na nyikenkille kamma Allah komo nyi wasini nduda nyi wasunu gagada kengen Allah kanne onkona Allah subhanahu wa ta'ala gundonga onkena Allah subhanahu wa ta'ala bangenga Allah komo wana tunanti oga duna kebe passazi nyani dangu nokku nyani kha dume nokku fe maremme oni yer kat hakatiya on ko safarano nya ogar passa ngana ni safiri killenga anga nyangan bak dingoro yogni anga nyangan bak dabul lemu yogni anga continuer na voyaginga o khagairi duna wori safari yenya wori voyage yenya wori passazi nya ko tariniya oga telle maremu kembere keta ogar tunanti ori duna fet dumeka duna fet lameka innama lamekando dumeka ken lekhiyaman chan kotanya lekhiyaman chan ka kota mareme kanu filiyan nongo imma annanya aljanna kanga imma annanya jahannaba kanga Allah gan norondi aljanna noho mareme kembere keta anger tunanti dunade pashazi nyani hadamrembe nanqawa ana manni debe ranger tunanti ke dunan pashajinya maremme duna kundu orina oga walla o sutelleya o batumba nan tokko kulluna sanamdi wa yabqa al athar o batumba nan tokko ko tariniya igatini katinyere anyi ke deberni katinyere anyi ke kongo maremme wonu batumba nan tokko duna battu ku ganyan battu filliya imma anna batti sireto imma anna batti bureto mareme na batti siren to hampalle khairi nandange Kenya janglango den nandange Kenya lidhalika mareme faring alayhi salatu wassalam ar ko ngodanga nanti gollu haramremme ngana kundeberi harankal lempalle abaraye linan kummen noxonga maremme ositu serengana bogu duna wana daga tunci alkhabraninga ogana daga tunci alkhabraninga o susu yilleni ya wana bana tokunongo maremme serengana kara fini sikki kungutel lantunci fi fana kengi khempan ka fi finlande kennan tuncini ya makku mellake kempalle ana asuna yille keta ando man khan tokko keta golle mbanan tokko maremme anger golli siren deberi ana nyanku men noxo anger gollu buren ka deberi ana nyanku men noxo kembere keta maremme farende ko ngodan alayhi salatu wassalam nanti fini nongo haram rembe ngana kendeberi abaraje nga atoka harankal lempallena kempi toko aga finne marchen ay ke fini kempi manne sadaqatun jariya sadaqa jariya sadaqa be aga dumene sadaqa be angarono Allah norenga maremme on qaw wana mekhiti do kunya maremme ay ke fini sadaqa jariya khoga rina ko mo khombe ay ke fini sadaqa jariya serebe angana tuwa huntoho ay ke fin sadaqa jariya serebe angana lencire to kampalle aga duanganda lidhalika ayuha al ahbab on qawono nakhanun chiti wana awqaf nindeberi on qawono nakhanun chiti ono naburullo alla kille wana misidu nyamba wana misidu kura wana kharan kompon kura wana kharan kompon nyamba wana kharanga no ndema kubeni gamul iga kharanga moye ganti maga mareme anni dema imma anni finance angi yakolu nya tuganida imma anni finance anga kompe ya kinni garona no ho imma anni finance manga kitabe ya khubuno anga kinniya mare bangana qur'anin qobo naro misiden no na qur'ane keto soronga kharanga harankal lempalle kummen no fompalle sorongeri falle to igran to non mare me abraji nan nyinan kummen no nya nan to ti sadaqa jariya
ayani tijaratun lan tabur agen marchandise be perdumante maremme lidhalika hani'an thumma hani'an liman bana lillahi masjida hani'an liman bana lillahi masjida taringa yemme beger kompe siginda Allah da taringa yemme beger kharam kompe siginda Allah da taringa yemme beger ka sigindi na khere al hatimeni nyada taringa yemme begeri na khane nyitu na siti nanti ken al hatimeni nyade mana bawon kesu ke fin manne sadaqatun jariya sadaqa wurginte abarajenga aga dumene harankal lempalle mare meno hakle togdu seregana ni fi sire de berni seregana ni fo de berni fo sire nya de berde bawne anga fi kebe de berni atokwa anda ngaklen togdu ya angana ni ande bunga angana ni ankanga angana ni anjamaneya angana ni fortine fi sire yariti de bonan kat foforitini khummene angatino itin kati yande kerti serebe gana nya mer angande benno oli anga kharan compost sigindini oli anga miside tagana ankentel sal danse nya taga na sal keto no harangal lempalle sere sugeri misgin timinon ayangon nanyi nan kummen no ngiya donc kambere keta maremu ono hakle tokduya mareme wona tuha nanti sadaqa jariya baraje sadaqa jariya a faidanga a gebe nyan ay ke fina faidanga mareme serenna tu nanti magakanu nafkhandi nan naburenga bawni serebe ga kandi nabure nafkhana shaytana nan gotono shaytana tin maga nafaka angana nafata anka kal miskina kunya angana tange kesu ya ganjin churun amma mulirina qaya ganjin churu ya hadha wahamu shaytaniyya khawa illa wallah allah ko ngodan fi hadith al-qudsi nanti yabna adam adam remme anfiq alayk nafkhandi iki allah khana nafkhandi ankamma maremme annatu nanti yilkray ku tamisu melekan nu filliya nyankan banengitin allahumma ati mumsikan talafa banen qayatin allahumma ati mumsikan talafa allahumma anfiq aw melekan nu filliya nyankan banengitini allah kebe ga kuyundini kebe ga inabure nafakana allah nganna barke saga batti allah nganna fo saga batti allah kebe ga khutungena khulu aga tigitini nabure aganti tampinton de mana aganti lampunton de mana aganti fuqarani de mana aganta alhatimeni de mana marme serebe ganti nabure lon allah kille allah nganna nabure ke bonodi aga osuitu nanti melekan nenduwangenga anta longono marme wona tuha nanti serebe gana batte to keduna aga ngana sadaqa jariya to keduna le qiyaman tan kota adi ke tawaye le qiyaman tan kota adi ke khote ko sugatu mo hombe o gana daga sigi alla jommen naha maremme kota yana ado duna ko ton tuntubana kota bane yani kha allah ma kha ko miqdaruha 50000 sana la ilaha illa allah kota kebe ash-shamsu tadnu ala ru'usil khalaiq qadra mil ya rabb o sufay wacca tawayem pego sukata aga ngana fay barake be godo kamu genaga serena tike ngaketu khalle khiyaman tan kota kiyel linia aga dellan kure no su dellon kamma khamare me serebe genyi nafakandi ni duna serebe genyi naburu lon alla killenga duna le khiyaman tan kota naburu kunya ndang sirawunya anga sikki iwurenga ko agari hadise mo ko benat sere sugadu le khiyaman tan kota nga an cikki an tada kan cirewu murenya mare me wona tu khananti nafikindenga sadikindenga sababu yani aga komen lagana aga laban dini bakka junubuninga aga senon dini bakka junubuninga ho yimbenga jinganaro yimbe aga kerni mo hombe serebe khagana ni anga sadikindini alla nam pete keragana aga laban dini bakka an junubuninga kambere ketam maremu wonan ken allah subhanahu wa ta'ala ogar fompalle ogari kemugu on kawe wona man deberi badiru bil a'mali salihah on kenye na goli surunya deberi maremme bawonu duna ko tariniya anga mukunanti katikara igere kat tagge anda ko tariniya igan ka tangene alla munyindi wodanga do to ko ga birene fompalle alla ga munyindi wodanga do to ko ga birene khorom profiter ona goli surul laga woni deberi wona profiter wona gol sirun kando kane katla haraya
bawone haramare mengtini nabure wallahi fofon tandang ke nabure aga feta anger dolke xobo anger rondi anger khasondi maga bokhini walla anger yigande xobo anger yiga walla anger kompetaga anga anoho ke barana dang nabure ke walla anger kebe kande dukane la haraya anger kebe kande dukane la hara mare me an qalle ni kenya o surtout naburu gumumbo duna wodi khayni ngi nyam xobe ange nyantam pike nabure ange nyan wuya nyaako ndeber ke nabure anna nabure ke to ko soromaga anna nabure ke to ko lomnumaga ammi kharamundi amma alla koyi amma dina koyi ti kuraka kumu duwa ngandanga ken nabure irinia ina sangati nabure ke kempalle alla tella nyatrindi nabure ke bawno lekhiya man cankota tanti kap tan caka illa fini yogni gatno alla gere commentrindi ay ke fini kumpini angere nabure ke wuti nokube ado angere ro nokube kembere keta ibadallah badiru bil a'mali salihah onan kenyere ona goli surun kandi dukane kat lahara bawoni lazilna fi daril imhal wonan kenyendi khadi wana barajim po gebe nga sulfandam po gebe nga wana war dukane le khiyam cam ko tanga aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa li sa'iril muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. الحمد لله وكفى والسلام على عباده الذين اصطفى وبعد أيها المسلمون إن أبواب الصدقة الجارية واسعة وصورها في حياتنا كثيرة وميسرة ولقد لخصها لنا النبي صلى الله عليه وسلم في صور شتى فأن أنس بن مالك رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم 7 يجري للعبد أجرهن وهو في قبره بعد موته مرم خوغر كو خدان مخومبي وت خدان صدقه دومانتي صدقه بيغا ورجين اغا توكو انونغا اغبنياني خوفارن عليه الصلاه والسلام اگر كو ودان مخومبي اور كو خدان خانانتي اي كفيني صدقه ني بيني كومنغاني دبري iga tokko iga dumene kenniya seregana tuwa ko toki falle angana tui ankar soron tuindi angana khara ankar soron kharawundi anger kubeni kharawundi kun kagana soro beni kharawundi kun kagana soro beni kharawundi kun kagana soro beni kharawundi asu barajin nan nyinan kummen no khonya maga angana kitabu khobo harangal laganti kharanga kitabun qobanni kin kharangana wo kharangana sugu kharabak kun kitabu mareme annatu nan tallan safana nang barajenya mareme angem khara duru tahfiz ni ngay kharan kompo ngay igalo munun kharawuni ni qur'ane ngay igalo munun tangandi ni qur'ane nga mareme qur'anun ko banna daga kiniya mareme qur'anun qobo anniro misiden nokho mareme ay ke fin khadi sadaqa jariya be aga tokko agantu dumene serebe gana gede sokho na geden chogo korintondang na geden chogo lampuntondang ko oga tu mo hombe o kar ni banga dingro yogni nongo jim problème nyaniya maremme serebe alla gere nabure kinanga maremme gede so khidanga maremme wona to gananti farenga alayhi salatu wassalam ar ko ngodanga nanti sadaqa mposire iger farentrindi nanti ayu sadaqatin afdal farenti sadaqa be gam posu ken suqiya na soro minti ji na jinga na newondu soronda na gedun choko soronda na waralla kunga ni deberi soronda nga soronga nefenti kambere keta maremu ay ke fini sadaqam posire ged soxé maremme ay ke fini sadaqam posire ngakadi bina'u bina'ul masajid na misidul laga ni taga serebe raganti miside tagana ambana angana munat miside tegene magnexe haragana nya godeya magnexe haragana nya godo kargiya magnexe haragana nya tampilleya magnexe haragana nya kemeya ankanaro golleke maremme walla lampagana kuti maremme ke walla facture ganari ken facture nya jinyaba ken facture nya kuranyaba maremme ankana participer walla gana misidul laga ni yamba soit andi yamba ti sellande ko masala na
tappini qobo niro misiden no walla na selladum qobo niro misiden no walla na machine ni ko machine ni beni iga moket ni kuragana igi surana niro misiden no kesu susu marme asu kefiniya sadaka be aga dumene khogere ko mokhombe kadhalika na hôpital ninta gero godo kargi bagandi khalisan lillah la shakka godo kargi gumeke an milu gumeke nyini kha ganani milu gumeke gana bagandi khalisiye kama asuti nanti milu wodo godo kargi kunti me nyini nokuya kembere keta khorondru khoto ku fini meni sere wo sere sugadu annan qawanna nakhanen citi anganani bakku dunaya anna batte to duna kembatte aga dumene harankal lempalle hoga tumu khombe anga karta ogaram bog kittunta soro mungu danga bane sugadu ina yille katti ifallenga ina continue du idunadu ngajuninga bawoni dunadu ngajuniku la tatawaqqafu bi mauti ahad ant sikit sere kalle khalas ogaram bog kittunta soro mungu danga kha ganani angere batte to batte sire soro ngana har mungu danga alla kintu mungu danga soro ngana har mungu danga angol suru kube na angeri to batte suru kube ni angeri to ibraje nga awanyina an kummen no mbokku juliti garaw buñu sante borom bi subhanahu wa ta'ala julli ci sangam moy yenente muhammad alayhi salatu wa salam luñ doon wax ci khutba bi lo mom lañuy jéme tenk ci olof tay suñu khutba bi dañ doon waxtaan sadaqa jariya moy lan sadaqa bo xamantane day sax sadaqa bo xamantane day des même gannaaw bo génné aduna sadaqa bobu de tiyaba bobu de day ñëw fekk ci la ci sa biiru ba mel mbokku julit yi ñun ñëpp xam nañu aduna gi ni nek ni kenn du fi dekk kenn dekku fi aduna bi ñi nek ni kenn dekku fi ñun ñëpp dañoo ñëw fi rek pour jaar pour passage bis dina ñëw ñun ñëpp dinañu dem ñu fi toog fi bis dina ñëw di nga wër ñenn ñi dootoo leen gis ndaxte am na ñu fi nekkoon anañu dem nañu kon nu ñu demee ñun tamit ci seen tànk rek la ñuy roy bis dina ñëw tamit ñu fekke ji leen ndaxte koo xamante ne boo génnee àdduna yow moom dootoo fekk kenn ñëw fekk si la gannaaw mbokku jullit yi ñun xam nañu àdduna passage la lan la ñu war a def lan moo jaadu ñu war a doomu aadama war a bàyyi xelam wala lan moo waru ci doomu aadama mu war a def xam nga bu ñu ne àdduna dinañu dem xam nga bu ñu demee dafa am lu ñu fiy bàyyi képp ku dem am na loo bàyyi soit mu nekk lu baax soit mu nekk lu bon soit mu nekk lu baax boo xamante ne nit ñi dañ koy roy wala mu nekk ci lu bon yow yaa ko indi nit ñi tamit di ko jafe kon gannaaw booy dem mbokku jullit yi bàyyil ci sa ginnaaw lu rafet bàyyil ci sa ginnaaw loo xamante ne bis bu nit ñi dem denc la ñu fàtte la boo baax bu jëf bu baax bi nga doon jafe tiyaabam ñëw fekk si la ci sa biiru baamel mbokku jullit yi boo yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daf ñu jàngal nee ne am na mbir yoo xamante ne doomu aadama su ko saxee def rek même boo faatoo tiyaabam dina ñëw fekk si la sa biiru baamel bokk na ci mbir yooyu lim na nee ne ilmun yantafiu bihi koo xamante ne boroom xam-xam la woon koo xamante ne da doon jàngale koo xamante ne da doon yar xam-xam bi nga doon joxe ki nga doon jox xam-xam kooku tamit bu ko joxee keneen kooku tamit bu ko joxee keneen kooku tamit bu ko joxee keneen tiyaabam ci sa biiru bàmmeel lay fekk ndaxte yow mi yaa tax yaay sabab bi kon ñu bàyyi xel ku nekk nga góorgóorlu bul xeeb bu fekkee benn aaya nga xam yow tamit jàngal ko sa keneen bu fekkee benn hadis nga xam yow tamit jàngal ko keneen ngir mu sax kooku tamit jàngal tiyaabam ñëw fekk si la sa biiru bàmmeel mbokku julit yi bokk na tamit sadqa boo xamante ne day des day sax koo xamante ne dafa tabax jàkk xam nga ku tabax jàkk dara warul la lu dul yàllaa tax nga tabax jàkk borom bi subhanahu wa taala dina la tabaxal kër ci biiru aljanna kon ku tabax jàkk même boo génnee àdduna xoolal ki tabax jàkk bi borom kii wala kii nekk sababu taxaw tabax jàkk bi kooku yàlla rek xam lan mooy tiyaabam ñaat nit ñoo fi toog fii nii te ku nekk képp ku fi julli maanaam tiyaaba bi nga am kii tabax jàkk bi am na tiyaaba boobu te du wàññi dara ci sa tiyaaba bi tamit sawaa un mu ngi dund sawaa un dunduwul bu fekkente ne yàllaa tax mu tabax jàkk bi tiyaabam day ñëw fekk ci biiru bàmmeelam wala koo xamante ne dafa tabax école wala koo xamante ne dafa tabax kër ngir njur yi koo xamante ne waajuram dafa génne àdduna te dafa neew doole nga tabaxal kër
nga dëkkal ko foofu wala nga jëlal ko en charge totale tant que mbir bi mu ngi weeyoo ko di continuer rek même boo génnee àdduna tiyaabam da lay fekk ci biiru bàmmeel wala nga jënd benn téere nga def ko ci biir jàkk bi jullit yi di ko njëriñoo tant que téere bi mu ngi foofu tiyaaba bi tamit di la fekk ci biir bàmmeel wala nga sax benn garab tant que garab boobu am na tiyaabam da lay fekk ci biiru bàmmeel wala nga tabax hôpital yoo xamante ne nit ñi di ko fajoo wala nga gas ay teen gas teen yonent bi saa sallama dafa ne sadaqa bu gën a gën mooy sadaqa kuy joxe kuy gas ay teen maanaam kuy joxe nit ñi ay ndox kon mbokku jullit yi ne ñu bàyyi xel ku nekk nga góorgóorul mbir yi ñu lim ni amul borom alal amul lii de ci borom alal la considéré man de awma alal déedéet ku nekk mun nga dugg ku yow su fekkee amoo alal su fekkee am nga doole bu ñuy tabax jàkk ñëwal joxe sa doole bu fekkee yow amoo alal bu ñuy tabax jàkk yow électricité la ñëwal joxe sa doole lépp luy dem wàllu électricité ñu jëndal la matériel nga ñëw def ko yow peinture man nga yow menuisier man nga ku nekk mun nga dugg ci sa doole sa petite moyen bi nga am sa petite possibilité bi nga am bul wax rek croiser les bras lii de ay borom alal yi la considéré déedéet borom alal yi yàlla lañ ciy ut yow tamit jógal nga uti yàlla yii ñooy mbir yoo xamante ne nit ñi ñu war a bàyyi xel parce que am na loo xamante ne doomu aadama war na ko tiit xam nga boo nekkee kilife boo nekkee njiit looy def na nekk lu baax de parce que boo defee lu bon boobu tant que mu ngi foofu ne la wóor ne képp ku ñëw jaar foofu bakkaar bu mu am bakkaar boobu tamit yow tamit mi tax lii am dañ ciy am ay wàll kon mbokku jullit yi nañu gën a góorlu ñu xam ne adduna de tey la walla suba léegi ñun ñëpp dem léegi adduna bi mu tukki kon ñu ngi ñaan borom bi subhanahu wa taala allahumma arina alhaqa haqa warzuqna ittiba wa arina albatila batila warzuqna ijtinab ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم آمنا في أوطاننا اللهم احفظ أئمتنا وولاة أمورنا اللهم اجعل ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع رداك يا ذا الجلال والإكرام اللهم وفق فخامة الرئيس لما تحبه وترضى اللهم خذ ناسيته للبر والتقوى اللهم ارزقه البطانة الصالحة تضله وتعينه وترشده إلى كل خير اللهم احفظ العباد والبلاد اللهم من أراد زعزعة أمننا واستقرارنا اللهم عليك به فإنه لا يعجزونك اللهم من أراد زعزعة دولتنا الغالية اللهم من أراد نشر الفتنة والنزاع والشقاق اللهم عليك به فإنه لا يعجزونك اللهم وفق شبابنا لما تحب وترضى اللهم زين الإيمان لهم اللهم زين الحجاب لفتياتنا اللهم زين الحجاب لبناتنا اللهم زين الحجاب لنسائنا اللهم زين السترة لنسائنا يا ذا الجلال والإكرام اللهم ارفع عنا الغلاء والوباء والزلازل اللهم ارفع عنا الغلاء اللهم إنك تعلم أحوالنا اللهم ارفع عنا الغلاء يا رب العالمين اللهم ارفع البطالة عن الشباب عباد الله قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.